sama gars yi ziar naa leen dellusiwaat nañ ci seen chaîne YouTube bii di leen jàngal technologie ci wolof tey ji nag ñu bëgg leen jàngal naka ngeen di def ba mën a partager internet bi nekk ci seen téléphone mu nekk internet boo xam ni ñeneen ñi nga xam ni dañoo bëgg a connecté ci seen téléphone dañ koy mën a jëfandikoo maanaam mi ngi mel na nga am benn modem bi sa kër rek ñu bari di ci connecté donc téléphone bi mën nga ko utiliser mu mel noonu moom kon boo amee téléphone mën nga ko def boo amee tablette aussi mën nga ko def bu fekkente ni da nga yore bépp appareil boo xamante ni smartphone la comme ni ñu ko waxee ni ñu koy woowee smartphone donc mën nga partager maanaam sa connexion wutal ko tour wutal ko mot de passe ba noppi képp koo xamante ni bëgg nga mu connecté wu ci rek nga daal di koy jox mot de passe bi bu ko defee mu mën a am internet comme yow ni nga amee sa téléphone donc kon li ci jiitu mooy da ngay dem paramètre gis nga fii ci kaw téléphone bi am na fu ñuy def paramètre donc foofu ngay njëkk a dem léegi boo ñëwee paramètre après di lay ibbil fenêtre paramètre donc fii am na yenn yu mu affiché rek mais du yëpp donc il faut nga bës kon plus donc soo bësee plus mu indil la yeneen gis nga ba tey des na nga bësaat plus encore donc mu indil la kon fi nga xamante ni moom mooy li nga soxla woon gis nga fii gis nga mu def partage de connexion donc partage de connexion bi boo duggee fii di nga gis ci kaw fii mu def point d'accès wifi et mobile gis nga fii kenn activé wu ko il faut nga pousse bouton bi mu jëm sa ndeyjoor pour mu activé wu donc fii aussi fi ngay dugalee maanaam configurer le point d'accès wifi fi ngay dugalee mot de passe bi fi ngay dugalee tamit sa wifi ni nga bëgg mu tudd ko kon boo ñëwee ba ci fenêtre boobu li nga xamante ni moom nga njëkk a def kon mooy fexe ba noo activer point d'accès mobile bi ba noppi jox mot de passe sa wifi donc kon bu dee wàllu mot de passe bi comme ni ma leen ko waxee da ngay bës kon foofu mu def configurer donc boo configurer gis nga par défaut nom réseau bi Android AP la tudd mais bu la neexoon par exemple nga dindi nom bi tuddee ko nu la neex nga xam yow képp kuy gis sa wifi rek nom bi nga def fii loolu lay gis donc fii aussi gis nga fi mu def mot de passe day am mot de passe boo xamante ni nee na la mot de passe boo xam ne au moins 8 caractères donc da ngay bind mot de passe boo xamante ni nekk lu mu ndaw 8 caractères donc pour nga gis mën nga cliquer ci afficher le mot de passe après nga bind mot de passe bu la neex valider léegi changer nga sa tur wifi changer nga sa mot de passe donc soo paree nag da ngay daal di enregistrer donc boo enregistrer rek léegi si yow am nga ñu mel na créé nga benn modem rek boo xam ne ñu ba daañu ci mën a connecté léegi soo paree nag comme li ma leen waxoon nga ñëw fii activer maanaam point d'accès mobile bi donc loolu il faut nga activer ko pour mën a kii gis nga donc fii mu defal la partage de connexion bi léegi baax na mais amagul benn appareil bu ci connecté léegi su keneen bëggee connecté wu da nga koy jox bu taalee wifi rek moom même bu dee ordinateur wala téléphone am day gis yow sa tur wifi donc boo ko joxee mot de passe bu ko dugalee rek dafay daal di mën a kon connecté donc loolu mooy li nga xamante ni moom mooy jàngale naka ngay def ba mën a partager sa connexion sa téléphone nga utiliser ko wifi ngir yaatal ko am na beneen méthode nag boo xam ne mën nañ ko utiliser mooy partager par Bluetooth waaye gis nga boo cliquer ci partager par Bluetooth nga activer que donc connexion internet du téléphone partagé mais gis nga fii ci kaw Bluetooth bi active na mais bii moom c'est pas conseillé daal li ñu gën a conseillé mooy ngay utiliser kon li nga xamante ni moom mooy point d'accès et point d'accès wifi mobile waaw kon loolu mooy li nga xamante ni seen chaîne YouTube technologie en wolof bi leen jàngal maanaam wàllu technologie ci wolof moom leen indiloon tey kon di leen jox daje ci fan yi ñu jëm jërë ngeen jëf